madina mooy ak yu ñëw ca madina zaaka lii salun mooy daju sala ca madina wa barqadun li xarqal ay place la foofu ca madina yéen si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi dafa jékki-jékki ne ankay xam nga loolu dafa mel ni mbir mi daf ko yittee neex ci moom lool ba mu jékki-jékki ne est-ce que li dëgg la ankay li dëgg la kay madina la maa ngi madina mooy firi ne dafa nam mu yonent bi nam mu madina bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg madina ba mu yeggee madina sax xaw la gëm ne madina mu jékki-jékki ne bëri inna haadihi ardu taamuha madina ngi yi aqiq la zaaka salmun faqadani wala uhudun hada qubaun wa bayna zaaka maradun ya muhammad wala uhudun uhudani hada qubaun masjidu qubani wa bayna zaaka diggante fii wa zaaka asfale maraadu mooy doxantukaay mu xam naa yéen ci alam fala yéen ci daan doxantu Muhammad yaa ngi dégg wa zalika bad'an wa hadaka xandaqu bi farra saxru kaana qabli yuhaddidu léegi nag fii nii ñi jàng naxu xam naa ñi tàmbali jàng naxu danañ wax lu tax bàyyi rafaay bi dafa juum danañ wax bàyyi dafa juum man nañ ko wax ñoom ñi tàmbali naxu ci inna taaha ardu inna haadi ardu taaha ardu mudaaf la taaha mudaaf bi na xam nga kon dañ koy jabar ci maanaam ci lafz bi encore muhammadin la war a nekk kon mu nekk naatul majruur waaye lii naatul munqati lañ koy tuddee kon soo gënee sori soo demee ci biir alfiya ba sori da ngay gis ndekete naatul munqati laa am inna haadi ardu taaha nga ne muhammadun li lu ko rafaa mooy xabarun li mubtada'in mahdhuf fi taqdiruhu zalika kooka Muhammadun mooy Muhammad est-ce que dégg nga wax soo demee fii zaaka maraadu munhamid na encore la même chose ndax maraadu mudaaf la munhamid na mudaaf dañ ko war a jaaral Muhammadun ñëw nekk badal kon Muhammadin nga war a wax waaye bàyyi Muhammadun la wax est-ce que dégg nga wax li waral loolu Muhammadun xabarun li mubtada'in mahdhuf fi taqdiruhu zaaka Muhammadun kon léeg-léeg borom àll yooyu ñu tàmbali yi. dañuy faral di mën a critiquer bu fekkee lu bëri fàttali moom lay waykat bi di wax yaa man yabtaghi fil ilmi ma'rifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashyaa yow miy wootu maarifa billah arafta shay'an xam nga benn mbir wa ghabat anka ashyaa ay mbir yu doy nag. waaye nee na wa zaalika bad'an mu ne bad'an a ngi ne wa haadaka xandaqun nii. bii foofa faral la daway woon Saxrun ibn Harbin mooy Muawiya ibn Abu Sufyan mooy Saxrun ibn Harb Abu Sufyan xam nga kii Abu Sufyan mi kenn la ci saxaaba yonent bi si ndam yi la bokk mais Saxrun moo nekkoon fu doon kaana fii la nekkoon bu njëkk yoo xam ne yow mooy tëkk yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moom moo ne woon yonent bi wallaay adduna du jeex du ma indil la bés bu mel ni Uhud daal loolu la wax dëgg yàlla bés Uhud daataan ma saxaaba Uhud saxaaba yi dañ cee rey juróom-ñaar fukki saxaaba sax benn saxaaba rek suñ ko reyee musiba la benn saxaaba suñ ko reyee musiba mais 70 saxaaba ñu dee benn place xam nga soo demee Uhud soo demee Makka soo def kullu ziyaar da nga def Uhud kullu ziyaar dañ koy toog da nga def Uhud soo demee Uhud dañ ko fekk juróom-ñaar fukki saxaaba ñu ngi tëdd Hamza ngi foofu Hamza ngi foofu Uhud xam nga loolu lu rëy la lu méttee ngi xam nga dañ leen a gaañ ba pare ñoom Abu Sufyan mooy si xam nga kii jullit la waaye avant moo nekk jullit sonaloon na jullit Abu Sufyan ci Uhud ñu rey saxaaba yi gaañ ñële ndeysaan ñële seen loxo yi dagg ñi seen bopp yi toj ñi Abu Sufyan ñu ba ci yàlla ne ñun nag def nañ erreur parce que comme que Muhammad ak ñenn ñoo ngi des mbir mi mën naa éclaté waat dañoo waroon dem rek moo tali leen benn yoon rek ñu jeexal leen benn yoon rek moo gën biñ jëlee décision boobu di jéem a ñëwaat suñ ñëwoon rek mbir mi yàqu ndax suñ ñëwoon gars yi saaba yi dañoo lom suñ ñële sonn xeex bi kii métti woon na trop ba ñu ñëw benn waay moo romb saxaaba yonent ci mu gis ñu def ñu loxo yi dagg ñi tànk yi toj ñi bopp yi toj mu yërëm leen ndeysaan mu ne laajte lu xew ñu ne ñoom Abu Sufyan lañ doon xeexal mu continuer di dem ndeysaan ba dajeeg ñoom Abu Sufyan mu ne leen fu ngeen jëm ñu ne ñoom dañuy retourné pour jekkali Muhammad ak ñoñam yi ndax daal suñ leen bàyyi ñu du baax daal mën nañoo màggal dèjà xolu yërmande jàpp ko mu daal di wéy ay béy ci tàggaay yi pour ñu bañ a yegg jekkaliwaat ci yoon jekkali yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kaadat tahuddu min al aswaati raahilati isalatil ard
سالت الأرض بالجد الأبابي إني نذير لأهل السير ضاحية بكل ذي قربة منهم ومعقول من خيل أحمد لا وحش يقابله وليس يوسف ما أنذرت بالخيل waaye nee na man de kaadat xawlatu hudd min al aswaat sama fas yi waa ngi daw rëcc membre ngir ay kaddu ay kaddu fas ay kaddu saxaaba yoonu ci yàlla Muhammad mu ne moom dafa jékki-jékki ne gis fasal bi di waaj a membre ngir mbooloo bu bëri ngir kaddu yi mu dégg mu laajte ñu ne ko saxaaba yoonu ci yàlla Muhammad mu ne man mbooloo bi xaw ma fan la koy yonent bi jëlee dafa mel ni mbooloo ci lañ yuñ jox kenn xamul fan la jóg maanaam loolu def ko pour tiital gars yi balaa ñëw dellu pour jekkal yi jël ci yàlla mu nekk aada xaw na te budd min al aswaat raahilati bi taalati ardu bil jurti ababi booba suuf saa ngi sotti bil jurti ay façon naaru góor ak ababi mu ne inni nazirun li ahli sayri daari min xayri ahmad mu ne fasu yam ci yàlla Muhammad laa wax suñu xaabilu njanaaw yi mu ne rabu àll yi niñ bëree mu ne fasu yam ci yàlla Muhammad yi yore laa wax suñu xaabilu te walaysa yusafu maa anzartu bil xiili li ma leen di wax ni nekkul ne jiwa ma nettali maa ci teg sama bët maa ko gis bi sànq maa dajeeg ñoom lañ yor ci mbooloo lañ yor ay fas min xayri ahmad laa wax suñu xaabil walaysa yusafu maa anzartu bil xiili daal di fekk inni nadirun li ahli sayyidaat inni man nadirun maa ngi moytandi li ahli sayyi ñooñu màkk ñooñu ko walangaan màkk si daan toog te daan walangaan na ba kaaru bi sax fondement inni nadirun li ahli sayri daahiyatan suba teel ba ceebu ndax kàmm laa leen di wax li kulli di irbatin minhum maaqil ku dox ci yéen ak ku am ci yéen xel yëpp laa boole di leen laajee biir moytu leen min xayri ahmad fas yoonu si loolu mooy bëri na de laa wax suñu qaabilhu laysa yusafu maa anzartu bil xiili arab ne dañoo gëmoon muy bi waa ji waxee lii rek ñu ne ah kon nañ dellu bi lii mu wóoru la de jàngi mais fala Abu Sufyaan fala doon tëkku yonent bi mu ne dem gëñ naa ci yàlla wala gëñ naa ci laata wax moom ngëmul yàlla gëñ naa ci laata al uzza adduna lu jeex lu dul ma indi la bés bu mel ni Uhud yonent bi ne ko gëñ naa billazi arsalani nabiyyan ki ma yónni si adduna lu jeex lu dul ma indi la bés bu mel ni bésu Badar te yonent bi la waxoon def na ko gis nga Abu Sufyaan ba mu waxee loolu booba la yéefar yi géej jël foofu waa Màkka géej jël décision pour dal ci yonent bi nag indi la leen bés bu mel ni Fatu Màkka depuis tout kon nekk tey la yonent bi waxoon dinaa leen indil bés bu mel ni Badar moom def na ko waaye la Abu Sufyaan waxoon dinaa leen indil bés bu mel ni Uhud amatu ndax jour boobu la Màkka géej attaqué yonent bi ba bés bu Fatu Màkka nag dañoo wër Màkka ñoom ñëpp saa ansaar yi day léeg yonent bi ansaar yi day léeg yonent bi waa ansaar ñooy laaj ci yonent bi par l'islam amee doole ñooy waa Madina bu déggee ansaar baat bi dafa am barke yéen ci yàlla Isa moo njëkk a wax man ansaari ilallah kan moo ma dimbali ci yàlla xawaar yi ñooy jóg 12 personnes la ñu ne nahnu ansaarullah ñooy dimbali yàlla baat boobu yonent bi ba muy gàddaay jóge Makka dem Madina yàlla ndara yëkkati diine islam ci loxoy waa Madina ñoom waa Madina ansaar lañ leen doon tuddee ay nekk waa ansaar li muy fi di baat bi li muy di mooy dimbali kay est-ce que dégg nga ba bàyyi bi muy créé tur daayiraam bu mag bi tasaaroo ci adduna bi fu ne ansaaru diin la ngir barkeelu te man ansaar yi jël ak barkeelu ansaaru diin man ansaaru Madina waa kër maanaam waa Madina ñi nga xam ne ñoo jàppale yonent bi ci biir 10 ans hatta ataana diin wala leen woo fa bidaay shukran lin nabi ba diine bi tasaaroo ku ne waa ansaar la ñun suñuy gërëm dañ gërëm ñoom Abubakar naam ñoom Umar ñoom Ousmane ñoom bokkuñ ci waa ansaar xam nga ñoom waa Makka lañ fa la mbir mi tàmbalee ba dañ doon laqatu di daw ba yegg ca ansaar yi ñoom ñooy gaynde ñoom ñooy yonent ñoo ne yonent bi Saad ibn Muaaz ma jàkkaarloo yonent bi wallahi law amartana an nuxiidaha al-bihaara la axadnaaha soo waxoon suuf parce que dañ ko xuusal ci géej topp sa ndigal danañ ko xuusal ci géej topp sa ndigal yooyu wallahi law amartana an nadriba akbaadaha ila barki al-ghimaadi min zi yamani la fa'alna soo ñu digalee dañ dóor suñu gëléem ba dóor reste yi dem ba barki al-ghimaadi ci si yaman ca yaman danañ ko def yonent bi léegi lii mbir mi yonent bi aadi man shiita noonu ku la neex ci wa waali man shiita xaritoo la ku la neex wa xuz min amwaalina maa tasaaw jëlal suñu alal lu la neex wa daa maa tasaaw bàyyi ci suñu alal lu la neex dal wallazi nafsi biyadihi lallazi axadta min amwaalina ahabbu ilayna mimmaa tarakta ñoo ngi gën ci yàlla di nga jël ci suñu alal moo ñu gën a leen plan ko bàyyi yonent gaa yooyu gaynde yooyu ñoo nekkoon ginnaaw yonent ñii la yonent bi àndal 12000 personnes ci ñoom
ñu wër Makka Abu Sufyaan dafa jaar Abbas ñëpp ñoo jaar ñu waaw yonent bi fan la jëlee gay ba Abu Sufyaan bi wax namul kubnu axiika Muhammad ibn Abdillah wallahi sa nguuru doomu frère bi sama yow Abbas ba yonent bi Abu Sufyaan la wax moom ne ko sa nguuru doomu frère bi wallahi léegi mu ne ko tas pare ñeel na lii du nguur innamaa hiya nubuwwa lii yonent gi la du nguur moom pour moom yonent bi mbiru nguur lay jaay léegi comprendre moo tax nag jur boobu yonent bi indi la leen la waxoon bés ba benn bés Badar ñëpp a gëm yàlla waa Makka loolu lay fàttali Makka soo déggee fàttali Makka mooy waa Makka kër xanaa fa bu léegi yàlla parce que démb naam bundu xaal nañ yonent bi rey nañ ci mooy jigéen ñi mooy jigéen bi njëkk a shahid ci islam c'est ça xoolal liñ ko def takk ci tànk bi bu mu takk ci fas Abu Jahl ne ko def laana bu ma takk ci tànk bi bu mu takk ci fas muy yaa ngi dégg gis nga mu jël xeej dëbb ko ci koyam mu génnaat du ne xew na màgg waaye jour boobu jour boobu jour bu neex la de jour fàttu màgg dañoo kontaan ndax waa màgg lépp ñu dugg ci yaa ngi dégg léegi nag bàyyi moom lay nettali loolu lay bàyyi di nettali histoire boobu dafa gudd lool su nekkee fi di ko wax waaye nee ne Abu Sufyaan moo nekkoon di tëkku yonent bi waaye yàlla dimbale yonent bi ba mu noot yéeféer gi bihi hazamal jaysh al aram bàyyi ne bihi hazamal jaysh al aram ramabatana tayaqqana jahadan an sayula wa yunjadu bihi foofa hazamal la nootee moom yonent bi al jaysh xare al aram mu diis baadana ginnaaw ba nga xamee tayaqqana am na njaqiim jaxlan ci seen réeraange an sayula ñoom danañ koy wa yunjadu ba léegi yëkkati ko yula danañ kowe ci kaw yonent bi wa yunjadu danañ kowe ci kaw yonent bi ndax najju mooy montagne kon yuñ jënd mooy danañ kowe montagne mooy lu kowe waaye wa qad raja al mansur wal jibtu xaashiun atani kufrin bi jarirati yuqal wa qad raja dellu na al mansur yoon si yàlla Muhammad moom si yàlla dimbali yonent bi dellu na wal jibtu booba xërëm yi xaashiun xërëm daa ngi tiit ragal bi ma tamit mooy dëj kufrin yéeféer yonent bi moo dëjal yéeféer ci jazira arab la yonent bi dëjal yéeféer fa la yéeféer dee yaa ngi dégg de yuqalu ma fa lañ ko fasee de bi ma tamit kufrin mooy bi maa tamit ci dëj xam nga dëj mooy nit su deewee dëj bi maa tamit dëj ko fi yéeféer yu xadu buñ tàkk buñ fas fi jazira ci arab bi jazira arab bi de maanaam xërëm yi ci nañ lool ndax dëj nañu yéeféer ci biir jazira arab yéeféer nekk na xam nga moo tax gis nga xam nga xanaa maa ci jazira arab bi jaar dañoo tere beneen diine nekk beneen diine mënu faa nekk beneen diine mënu nekk ci jazira arab mag église bi fa mën a nekk day yëpp gi sax duñ ko mën a benn diine rek moo ko mën a loolu lay doon ci wax laa diinaani wala laa diine yi wala laa diine fii jazirati arab si jazira arab du am diine bu ñu diine axrijul yahuda wa nasara min jazirati arab xadis la nasara ak yahud juif yeeg chrétien yi nañ leen génne ci jaziratul arab waaw xadis yonent bi la moo tax Usaama Ben Laden bi ñu reyoon noonu te bu daan xeexal américain yi foofu la xeexam bi tàmbali ndax xam nga Arabie Saoudite seen sécurité bi américain yi ñoo leen ko yore dañoo amoon base foofu sa Kubra ci biir ci Makka léegi nag Usaama Ben Laden xam nga Usaama Ben Laden bàyyi na tabax yi koy foofu yëpp macha allah ñoom maamoon ñoom li mu doon ñaata kii millions de dollars la doon ci bàyyi am génn wàllu borom xaalis yi Usaama macha allah waaye dafa bëgg a jël loolu amoon yëpp xeexe ko ci yoonu gi yàlla mu ne chrétiens yi mooy américains yi amoon droit dugg foofu ci Makka ndax yonent bi moo doon axrijul yahuuda wa nasaara min jaziratil arab génne leen yahuud ak nasaara yi ci jaziratil arab kon amatuñ droit ñëw dugg foofu ba def fa seen i base mais nguur gi dégluwuñ leen mais nag moom xam nga nan la def dafa jël benn bombe rek dugal ko ci oto ak dawal oto bi ba ci camp américain yi daal di ñibbi këram waa ba ñibbi këram daal moo ngi yoroon télécommande mu bës bombe bi éclaté te américain yi bépp foofu ci camp Kubra dégg nga histoire bi loolu moo tax ñu dàq ko Arabie Saoudite yàq nationalité ci la jóge woon dem Soudan ñu jóge Soudan daal di dem Afghanistan jàppalante ni mu naaw ma ba mu mel ni mooy président yàlla may ci la def attentat ko tàmbali
dama bëgg a wax ne xeex bi li ko poussé ci xeex bi mooy xadis bi may wax mooy axrijul yahuuda wa nasaara min jazira génne leen yahuuda ak nasaraan yi ci jazira ak banu fi te gars yi ñoo xam ne ñoo génn ñooñu ndax ñoo leen yóbbu صارما وصل القواني اعتزل ذكر الاغاني